toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. jëmale ko ci lépp loo xam ne dafa di actualité waaye tamit dinañu waxtaanee li nga xam ne jamono ji lëmbee na réew mi lu ci mel ni immigration clandestine waaye tamit dinañu waxtaanee lu ci mel ni ay accident de circulation waxtaan bi nag ki ñu ko nar a sëkkal benn la ci waa membre PASTEF muy wuyoo ci tur Cheikh Diaw. Cheikh Diaw nag di procéder en qualité des aliments waaye itam di fondateur d'Afrique numérique bu loolu weesoo moom Cheikh Diaw bokk na ci ñi nga xam ne itam ñoo ko fondé woon li nga xam ne moo di GIE jàpp si waaye itam OBNL aussi bokkoon na ci ñi ko fondé moom Cheikh Diaw ñu daal di koy bàyyi mu nuyoo ko askan wi Cheikh nuyu nañ la ñu bàyyi la nga nuyoo internet. maa ngi lay fay Rella di kontaan bu baax ci invitation bi di ñaan yàlla buñ fi wax lu ñu xeebee. amiin yaa rabbi voilà merci beaucoup ci wuy si bi ñu wuy si waaye laataa ñuy dugg ci li nga xam ne moo di actualité bi bëgg nañ ñëw tuuti ci Cheikh Diaw fan la jaar. waaw bonne question. Cheikh Diaw sénégalais la boo xam ne fi laa jàngee Sénégal fi laa amee bac en 2011 donc en sciences expérimentales au lycée d'excellence Léon Gontran Desmas bi nekk Louga. Donc ginnaaw loolu ci laa def les classes préparatoires en Tunisie. Après cela, en 2013, je suis parti au Canada, naturellement. Donc, j'ai poursuivi mes études en tant qu'ingénieur. Donc, finalement, je suis sorti en me spécialisant dans l'agroalimentaire. Alors, par la suite aussi, j'ai eu à faire d'autres diplômes parallèlement, mais vraiment, formation bi nga xam ni moom laa def gën cee liggéey mooy lépp luy lekk ak naan. léegi lekk ak naan mais luy tabax usine lu koy taxawal lan mooy koy jëmmal naka la ñuy defaree recettes yi naka la ñuy def machines yi nu muy doxee ak yu ni mel ak naka lañ koy saytoo ci laboratoire loolu laa gën a spécialisé wu mais terewul am na licence en gestion d'entreprise numérique d'ailleurs sax sama entreprise bokkoon na ci lauréat du Grand Prix du chef de l'État pour l'innovation numérique ici au Sénégal mu édition daaw bi. macha allah donc. lekk ak naan bi. waaw dinañ si ñëwaat. parce que xam naa ni dina intéressé sa mbokk sekkeen yi. avant ça PASTEF Canada. mën nañu wax ne ci nga bokk. pourquoi le choix de PASTEF. bon le choix de PASTEF choix bu kii la bu yomb la woon. parce que à l'époque ñun. Je peux vous dire qu'en 2017 boobu Pastef xamuñu ko woon donc Sonko dafa demoon élection législative ak ndawu askan bi voilà benn kii la woon ni benn en jaune et en plusieurs couleurs là je pense que dafa amoon benn genre li kii ñu yor booy ndugg marché avec le symbole là alors mais doon naa déglu Sonko malgré que j'étais au Canada et tout donc jeune diplômé et tout souvent mooy gis di xool réew mi di saytu di gis ni Sonko bokk na ci ñi gën a xalaat ni may xalaatee ci acteur politique malgré kenn xamu ko donc ci laa jël initiative ma ne Sonko dinaa ko jàppale ak nu ma ko mënee élection législative yooyu jot ma dem ma participer mais aussi dem ci bureau de vote bi fekk fa keneen boobu xamanteeguñ comme ni ñu xamante ni benn un certain Diaw Amidou Diaw maintenant moo nekk sax coordonnateur bi donc ñu siégé foofu pendant élection législative yi ma gën a imprégné wu ci PASTEF je parle des élections législatives de 2017 voilà donc après cela Sonko ñëw Canada après bi mu génnee livre solution bi aussi ma def ci ay live yu bëri di ko vulgariser en wolof programme bi tamit bi mu génnee def naa ci benn genre documentaire boo xam ne man maa ko def traduire ko aussi en wolof di impliqué wu à ma manière donc ñu bëri d'ailleurs xam nañu bu baax ci réseaux sociaux yi depuis très longtemps ci Ousmane Sonko ba tey jii dafa ñu gis say pip yenn saa nga dóor ay kii waaw léegi waaw des fois mu voilà des fois mu voilà ci ñàkk 2017 2024 yàlla dénk leen réew mi boobu ak léegi daanaka mot na 6 mois de manière générale ban analyse ngay def ci li nga xam ne moo di bilan bi bon mënuñoo wax bilan man bilan moom dama koy bañ mais liñ mën a wax mooy Sénégal yëpp sont témoins que am na ay ndaw yu ñëw ci réew mi
am yéene lool ñëpp kenn du ko natable yaakaar naa ci le fait que ñu ngi jëm di poser ay actes de transparence gis nga démb rek le président Ousmane Sonko, je parle du président du parti ou notre premier ministre def benn conférence de presse di wax di def état des lieux donc di wane ni la woon ni ne mooy réew mi ci transparence lañ ko nar a yor xam nga loolu jublu bu baax la parce que ni ñu koy defee ñeneen ñi tey ëllëg lu mu yàgg-yàgg dañ fiy jóg ñeneen ñëw donc li ñu naan li ngay lebal sa morom dañ la koy fay itam moo tax ñun li ñu leble lu mu metti dañuy xam ne lu jaar la yu yenu maanaa la benn bu ñu ko fayee du ñu mer moo tax ñu woote jubal jubbante mais nag lépp luy waay di woote da koy nuru mais ci biir loolu aussi côté économie def nañ ci ay effort nawet bi mu ñëw gis nga engrais bi am na lu bari luñ ci jot a génnee prix yi quoi qu'on puisse dire bëri nañ ak moom donte ñenn ñi xeeb nañ wàññi bi mais wàññi bu njëkk jot nañ koo def te am na lu baree bari loo xam ne mu ngi ñëw ci kanam ñu ngi ko gis temps yi ak xëyu ndaw ñi gis nga bu baax gis nga le Aïda Mbodj le madame Aïda Mbodj gis nga ko ni muy defee tour du Sénégal am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi leen di xiirtal ci plateforme bi donc l'économie ñu ngi bouger ci flanc yëpp pour pouvoir relever ce pays là mais n'oublions pas que le président Ousmane Sonko aussi dafa wax lu am solo mooy dafa yaakaaroon ni 4e étage la ñuy commencé ndeke 4e sous-sol la ñuy commencé parce que ñi nekkoon ci réew mi dañ ko yàq jël alalu réew mi séddoo ko loolu tax na nag lu jafe lay doon waaye comme jot na ñoo dénk c'est pas impossible mais défi boobu ñun ndaw ñuy ànd ak moom ak sénégalais yëpp ak moom ci boppam dinañ ànd et on va le relever pour développer ce pays. On ne peut pas parler de blanc d'après vous, mais aussi 6 mois de l'autre côté. En plus, yaakaar bi dafa rëyoon. yaakaar bi ñu amoon si nguuru Diomaye dafa bëri woon. donc ci 6 mois yi ci li ñu seetlu dundin bi dafa gën a metti daanaka boo xoolee sax bi nga demee ak bi nga dellusiwaatee affaire yi dafa gën a compliqué est-ce que côté boobu aussi jot ngeen saytu. waaw mais xam nga loolu lay wax déjà li président Ousmane Sonko je précise président du parti Pastef li mu présenté démb rek Sénégalais yëpp dañoo waroon a xëy jàpp seen bopp di jooy ndax buñ demee ba ni Sénégal fii bopp Sénégalais bu nekk teg nañ ci yow borob 900 000 Sénégalais boo jël liir bu fay door a juddu ba ci fa gën a mag ci kër goo dugg donc loolu day wane ne dafa olof yi dañ ni lu waay di rendi sa loxo lay naaj malheureusement ñi ko rendi nàcc wut ci seen loxo ci suñu loxo lay naaj. on parle du président Ousmane Sonko wala ñu ne le premier ministre Ousmane Sonko ñëpp jàpp nañ ne solution yi si loxoom la nekk. dans ce cas bu ñu waxee ay mbirum réduction ñun dañ koy jàpp wàllum justice la. est-ce que aussi mënul woon taxaw expliquer waale Sénégalais yi li nga xam ne moo di projet bi wala li nga xam ne jàpp nañ ko muy solution. waaw bu ma jógee fii fan laa jëm. ci seen film bi mais Sénégalais yi réalité la ñuy xaar. non bul wax film. loolu projection la. buy wane ni. et c'est la première fois xam nga nit man dama ko gëm mënoo ko defaral loo xam ne moom comprendre ko loo mën a defar Sénégalais yi ñi fi jàng. taux d'alphabétisation bi demeewul noonu de donc film bi buñ ko vulgariser ko dina permettre Sénégalais yëpp ni ñun d'ailleurs loolu transparence la lii lañ digee nii lañ koy doxalee te loolu yaakaar naa mu ngi ci sama téléphone li ñu projeté noonu am na lu ci nekk ci sama téléphone donc du film donc luñ bind la defar ko ba mu baax te bu ngeen ko tegee bët mais réew mi toll. film mën naa dalal xel yi. non dooni film xam nga film c'est péjoratif soo waxee film day mel ni loolu saboteurs yi ñoo koy wax du film livre wax comme ni may def nii ngay dégg bind nataal yooyu yëpp mënees na ko xeetu communication la donc boo nee film day mel ni dañu nekk di théâtre wala dara mais xeetu fexe ba sénégalais yi xam li nga xam ni moom lañ nar a teg ci table ji te wax na ko à partir du 7 octobre ci lay jëmmal bi mën a tàmbali donc mais dara bala nga koo jëmmal da nga koo bind boo ko bindee ba pare da nga koo xamle ci xamle bi lañ toll donc kenn du wax waxu film dañuy wax waxu vulgariser loolu lay tubaab di wax waxu vulgariser ba ñëpp xam ne ñu déggoo ci nii la ñuy doxalee après nag ku gisul nag loolu ci ngay door a mën a wax voilà. mais loolu c'était des promesses
et puis si je me trompe pas defoon ngeen ko ci campagne yi et puis yow mi sa bopp wax nga ko depuis 2017 yéen a ngi dawal li nga xamante ne moo di ay discussion ak sénégalais yi ba tax ñu dénk leen réew mi instant yi jàppoo ni c'est le moment de travailler aller droit au but. soxna si yow xam nga luy réew réew mooy gis nga démb exercice bi ñu def ni mu difficile réew mooy dañoo jël suñu kaaraange suñu alal di suñu koom-koom ak suñu doole dénk ko nit daal lay jox benn app mooy une durée boobu malheureusement ñi fi nekkoon dañ leen ko yokkaloon bañ toog fi lu toll ci 12 ans donc ñooñu tey buñ jógee dem mënoo ñëw ak loo bari xam-xam ak loo bari mën-mën mënoo ñëw rek soit bu boobaa Sénégal yi dinañu jëppe parce que dinañ def lu ñu xamul da ngay xam d'abord kër gi ki fi dëkk il faut nga xam fu waañ bi féete il faut nga xam fu douche yi féete il faut nga xam fu néeg yi féete il faut nga xam kan mooy raxas kan mooy bale yooyu yëpp loolu mooy état des lieux xam lan mooy dépense su kër gi ak loo ci yokk loolu ci lañ nekkoon donc Sénégalais yi bu ñu yàkkamtee rek ci côté boobu day mel ni est-ce que bëgg nañ ñun bu dee ñenn ci Sénégalais yi yàkkamti nañ loolu est-ce que xam nañ ni liy defar kër sax boo koy tabax doo commencé ci kaw ci suuf ngay commencé donc ci suuf lañ commencé di tabax waaye lépp luñ mas a wax ñu ngi koy jëmmal. yéen a ngi si liggéey bi daal. waaw bu baax. mais gis nañ aussi jàpp bi bëri na te des fois dañ koy jàppee mbirum politique maanaam ay defante la. waaw soxna si. faytoo la. man côté jàpp bi. dama lay wax ni bu fekkoon réew mu jaar yoon la. réew mu normal la. ñu baree bari ñu ngi ci kaso bi wala buñ nekkul ci kaso bi tamit bracelet yooyu ñu doon takkal ay gor ñoom ñoo ko yellool parce que dañoo jël li tax ma wax loolu rombu ma la rek ni la yow jëlkat nga rombu ma tamit soxna seeni ko jëlkat la dañoo am li ñu wax ay cours de contrôle bokk na ci IGE bokk na ci OFNAC bokk na ci IGF bokk na ci Cour des comptes ak yeneen ñoom ñu ni leen chaque at wala yenn saa yi ñun activer leen ni leen dem leen ngeen saytu doxalinu benn kuréel ci gouvernement bi ñoom ñuy jóg di saytu loolu léeg-léeg ñu ne ñun de saytu nañ waaye gis nañ ni diw lim ni waxoon nee na kilo ceeb nee na kilo ceeb 10 000 lay jar Sénégal yëpp kilo ceeb jarul 10 000 xam nga bind ko ba pare muy nekk ñoo xam ne dañuy wax dañoo assermenté dañoo waat ni ñoom lépp lu ñuy bind dañ koy teg ci dëgg parce que loolu mooy seen liggéey duñ ci faral kenn mais ñooñu buñ bindee def seeni rapport teg ko xam le ni diw ak diw mii dañoo luubal wala boog jàpp nañ ñi ñu gisee nii dañ ko luubal mais bu doon réew mu normal la xam nga lu tax suñu réew yi loolu lii nii sax ñuy traîner parce que suñu réew mi charte bi def ni bu ñooñu defee seen liggéey ba pare dañ koy jox président de la république mooy buur di bum mi mooy yër ni ok président de la république mën koo jébbali yoon loolu du yoon ñun kaas nañ ko ba sonta lu ñu dindi lay doon mais dañuy fexe ba ñooñ ñu yeewi leen ba ci mu ci jàppati ñu yëbbal ko yoon loolu bu amoon ci réew mi kon ñii kenn waxatu ko donc duñ nekk fii sax naan jàpp ak dañ ko jàpp ak parce que politique ak kon ñi leen di jàpp ñoom xam nañ leen donc loolu moo jaxase wax ji mais comme ni ñu ko waxee Pastef nekk na parti boo xam dafa xam lan mooy injustice amul lu ñu dajul tëj nañ ñu fi kaso dóor nañ ñu fi rey nañ ñu fi ñu fi reyul tamit rey nañ suñuy doom suñuy rakk suñuy yaay suñuy jarbaat dégg nga on a pardonné mais fàtte wuñu donc est-ce que vraiment vous avez pardonné? Oui, on a pardonné. Le mot pardon, c'est fort. Ouais, non, on pardonne, mais on n'oublie pas. Dégg nga donc loolu terewul benn yoon ku wàcc yoon def liggéeyam nit ki mën nga ko mën naa wàcc yoon nga baal ko yow mais yoon nekk lu fi kenn d'ailleurs boo demee fu mel ni Canada gi ma dëkk boo porté woon nit plainte bi bu ñëwee ba ci bu fekkee au niveau commissariat bi la nekk mën nga ko retirer mais am na fu muy toll dañ na buñ nee la dem na ci cour c'est fini foofu dootoo sax mën a retirer parce que on dit que c'est la reine qui poursuit mooy cour bi ci boppam maanaam yoon mooy topp kooku nekkatul yow parce que xam nga man tey mën naa ñëw dóor la ba gaañ la xam nga ne ma baal naa la ci xol bu sedd guyu
mais man dama violent dóor kat nit laa est-ce que wóor naa pour ñeneen ñi xam nga mën nga maa baal mais yoon li mu war ci man mooy teg ma loxo pour sécurité ñeneen ñi loolu réew noonu lay doxee donc yow mën nga maa baal te yoon du ma baal loolu mën na nekk bu baax a baax. buñ jógee ci loolu tout récemment ñu gis ci loo xam ne mësta am moo di dissolution de l'Assemblée. parce que le 13 septembre ñu ngi doon xaar le premier ministre Ousmane Sonko mu daal di def déclaration politique générale. malheureusement tel n'était pas le cas ban jàngat nga ciy def. waaw jàngat bi mu ciy def mais loolu leeroon na xam nga déclaration de politique générale du dara lu dul Ousmane ki nga xam ne mooy jëwrinu njiitu ministre yi mooy seen jëwrin dem fële nga xam ne mooy pencum ndaw réew mi wax li mu yéene ci réew mi ñooñu tamit am nañ droit constitution moo leen ko may am nañ droit def li ñuy wax vote de censure wala vote de confiance motion de censure excusez-moi wala vote de confiance mais ay la yéwén déglu nañ la mais wóoluwuñ la léegi daal li ñu bëgg mooy nga démissionner waaye yoon tamit mayeti na président de la république ñoom ñu def loolu ba pare mu tabbaat ko donc ki nga xam ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko daf ni leen yéen assemblée bii te ñun assemblée gis nañ la fa ne xam nga boo bëggee joyanti ci réew doo ko def ci base boobu base bu illégal déjà ñoom premièrement seen règlement intérieur baaxul loolu benn la ñaar gis nañ yenn façon député yi fa nekk ñoo xam ne ñoom luy jëm ci loi luy jëm ci luy doxal réew mi wala luy jëm ci koom-koomu réew mi wala luy jëm ci métti waa réew mi seen yoon néew ci seen yoon leen rek la ne nit ñëw ñu xas ko ba mu raab donc Ousmane Sonko ni moom assemblée boobu assemblée bu gën a mën a mandargaal mébétu sénégalais yi la gën a wóolu que sax ñoom waaye terewul bi dissolution bi ñëwee nga xam ne ñëpp ko doon xaar du lay wax dafa xeeboon ñu nekk assemblée. non mënu leen a xeeb parce que ay nawleem lañ ci dégg-dégg mooy le président xam nga constitution du def loo xam ne méngoowul ak yoon constitution bu mayee président de la république mu mën a dissoudre assemblée nationale boo xam ne am na 2 ans d'existence c'est parce que c'est très logique Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de la république bi mu ñëwee premier tour la gagné ak 54%. ça veut dire que sénégalais yi même bu ñu wóolu woon kenn tamit kóolute googu yóbbu nañ ko ci moom mais loolu après nag fi nga xam ne nag mooy représenter sénégalais yi foofu tamit dañ ko war a tëggaat pour kóolute gi mën a représentatif parce que président majoritaire boo xam ni yow gars yi jox na 54% premier tour assemblée nationale tamit noonu la ci war a tegoo pour nga mën ko confirmer wala nga mën ko infirmer moo tax yoon bi may ko loolu te loolu mooy yoon parce que nit mënoo ko jot liñ jàpp sénégalais yi duñ joxe bopp di rocc làmmiñ constitution bi tam loolu la jàpp. kon daal jàpp ne ni jamono ji assemblée bi nga xam ne foofu ngeen waroon a dem defi ji seen déclaration politique générale du assemblée bi nga xam ne moom ngeen di xaar ba tax na jamono ji est-ce que yow yaakaar nga ni di ngeen am majorité. du assemblée bi nuroog mébétu sénégalais yi jamono ji ñu toll bañ falee Bassirou Diomaye Faye la seen mébét soppiku. donc seen mébét boobu sénégalais yi ñooy décider nag soit dañuy jëmmal seen mébét boobu parce que dañoo am benn xar kanam bu bees bu ñu bëgg a gis moo tax ñu def confiance son excellence Bassirou Diomaye Faye mais moo tax itam ma jàpp ni sénégalais yooyu fañ nekkoon jóguñu fa dinañu àggale seen yéene mottali seen yéene mooy fexe ba jox ko majorité à l'Assemblée nationale ñu ko nag waaw doxalal parce que duñu la jox bopp di rocc ci làmmiñ ngay leader et puis yaakaar naa ne lépp loo xam ne dafay jëm ci entrepreneuriat wala liggéey jeunesse bi dina la intéressé te jamono ji ñu gis ne ci arrêt des travaux yi ngeen def bëri na tey ay chantier yoo xam ne taxaw na te jeunesse bi di ci doon liggéey boobu ban jàngat nga ci def exactement est-ce que tamit c'était la solution d'arrêter les travaux. waaw sàcc liggéey la def ci ñenn ñi xam nga sàcc am na ñu ko jàppee liggéey mooy baaxul donc certes am na ci travaux yoo xam ni dañu na employé ay ndaw ñoo ñàkk seen liggéey ñu leen di masawoo parce que ñun nekkuñu fi pour nit ñi ñàkk seen liggéey. mais parce que chiffre bi c'est énorme. waaw non chiffre bi am na ci yoo xam c'est exagéré mais li ma la bëgg a wax foofu mooy on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs loolu la ñu wax. maintenant loolu la ñuy wax mais kenn mënut a omelette te tojoo nen
dégg nga loolu mënul ñàkk ci booy joyanti waaye jeunesse boobu nañ xam ne ñooñu am yéene joyanti lu bare bari ñooñu noonu bu ñu am liggéey du doon liggéey bu garanti la ñuy am liggéey bu wóor la ñuy am. promesse la. loolu lañ gëm. loolu lañ gëm. kon mën nañ dundee yaakaar ni que jamono ji jeunesse bi nga xam ne amatuñu liggéey ëllëg ci biir mën ngeen leen jox li nga xam ne dina leen rassurer. lu ko gën. lu ko gën. loolu mooy liggéey bi. dafa am durée wala. léegi rek. ñu dundee yaakaar rek ba tey donc du dundee commencé na. DER bi mu ngi financé yëgoo ko am nañ plateforme bu ñu lancé. am na ay financement rapide entre 200 000 ba 2 millions rapidement. am na ñu bari ñu ci bénéficié wu yëgoo loolu. ah gisaguñu. waaw demal ci kii bi gisaguñu mu dox comme ni mu war a doxee. ah est-ce que déposé nga. ci biir loolu gis naa kii yi peut-être communiqué yi. mais jusqu'à présent gisaguñu ngeen mettre ko en œuvre. ci biir loolu ñuy am de. gis nañu aussi ñuy déposé. ci jeunesse boobu la ñuy ñëw ba tey. parce que tey le soir du lieu n'était pas au Aja. gis nañu jamono ji bëri na ñoo xam ne dañuy périr. suñu géej gi jeunesse yi amatuñu yaakaar. amatuñu benn espoir ci seen dëkk ba di jéggaani feneen. loolu noo ko gisee ak ban message ngay lancé jeunesse bi. ba loolu lu ma ko gisee mooy. loolu wax naa ci waxaat ci àdduna jeunesse bi jóg di dem bu ñu amoon li leen gënal du ñu dem man damay boole sama bopp ci ñoom parce que su ma amee teraanga yëpp juddowuma fa donc maa ngi ñoom soreewuñ man damaa jaar ci voie bu légal bi rek dégg nga mais loolu lépp li mooy tax a jóg moo leen tax a jóg mooy li ñuy wax better life anglais yi di ko wax mooy avoir une meilleure vie te damay faral di wax ne avoir une meilleure vie aajuwul rek ci am liggéey rek am cadre de vie bu baax bu seen donc am fexe ba am liggéey tamit fexe ba mën a teral sa bopp di suturaal sa bopp surtout xam nga di mën a suturaal ñi la yaakaar di mën a di mën a nelaw ba yàndoo di mën a tëdd fu la yooyu dul sonale yooyu yëpp ci qualité de vie la ba avoir li ñuy wax benn laay dégg nga donc ça veut dire que yooyu noonu bu fekkee da nga bëgg a xeex ak moom il faut nga am xalaat bu yaatu bi ci jiitu mooy il faut nga xam ne dangaa war a fexe ba sa réew ñoŋ ba duñ ñee kenn parce que ñeetaati day indi lu bari ak réseaux sociaux yeeg yooyu am na ñoo xam dañuy seetaan yooyu gis ni man fi ma nekk ni am na fu ko gën te yàlla dafa bindu doomu aadama pour muy bouger bindul kenn tënk la fenn te loolu mooy dëgg ñun ñi dañ leen a war a mën a bàyyi ñuy dem fi ñu bëgg a dem parce que loolu mooy tax àddina mën a avancer. mais ñàkkum liggéey bi aussi ci la bokk. waaw ñàkkum liggéey bi ci la bokk loolu laa la bëgg a wax. est-ce que mën nañ ci am aussi. waaw ñàkkum liggéey bi ci la bokk jamono ji di ngeen ko. voilà xam nga ñu bëri bu ñu traité cas boobu foofu bu ñu basé wu foofu du neex a régler dama lay wax xam nga ñaata type d'immigration moo am xam nga ko am na koo xam ne dafa jóg tey jii bëgg a dem France dafa bëgg a faju ji parce que tey ci guddi peut-être ñun amuñu infrastructure yu war pour mu mën fee faju soit dañ ko war a def opération à cœur ouvert wala dara wala bu fa fanaaniwul tey amaana suba du fanaan kooku day dafa bëgg léegi dafa war a yomb ci moom xam nga kooku liggéey taxu kaa jóg du ñàkkum liggéey dafa am koo xam ne dafay def tourisme toog na ba ci ak mu dajale njabootam bëgg a dem France wala Italie wala fenn pour bégal njabootam am na ci koo xam ne 10 millions lay fay nit pour dem xam nga kooku ñàkkul vraiment 10 millions lu dul tuuti mais am na lum ñàkk mooy kóolute ci réewam xam nga. donc rapidement benn message boo xam ne parce que ñu ngi xamal ni daanaka li des ci waxtu bi bëriwul. tey jii boo amoon message booy lancer jeunesse bi lan lay doon exactement. bon jeunesse bi man d'abord bu ma amoon benn message bu ma leen di lancer mooy réew mi ñun ñoo mën a ànd man dama demoon jàngi bitim réew am fa lu ne ba ma demee ba xam ni war naa mën a ñëw jëriñ réew mi dama ànd ak coopération bi dañ ne ma ban réew nga bëgg a dem pour dimbale leen ci sa xam-xam ma ne Sénégal ñu ne ma non Sénégal moom amaguñ ko fi ma daaw ba ren ma toog di xaar ma jekk-jekk ñu woo ma nga ñëw Sénégal
di mën a accompagner entreprise loolu moom fi indi. moo tax parce que dama gëm ne réew mi ñun ñoo ko war a tabax mënoon naa fa nekk di liggéey mais vraiment ñëw ngir jàpp ci liggéey bi xam nga ku def loolu mën na nekk exemple. mais aussi di wax côté immigration aussi ni ay solution tamit mënu ñàkk ci côté état bi dama koy conseiller mu fexe négocier ak ambassade yi ñu rendre nombre de visas yi ñu délivrer plus transparent maanaam France su ne 50 000 visas lay délivrer cette année bu jeexee mu wax nit ñi jeex na moo gën benn c'est à peu près 57 millions de dollars yoo xamante ni ci Afrique dañ koy jël ci ay frais yoo xam dañ koy refuser xam nga 70% refus yi africains yi lay doon xam nga dafa xaw a am benn injustice ci côté boobu beneen bi ci kii aussi mooy fexe ba nit koo xamante ni vraiment da nga bëgg a tukki rek bëgg a découvrir wala même da ngay dem ñëwaat ñu teg ay mécanismes man demoon naa bañ dafa waroon am benn fonds de garantie pour mën a permettre nit ki ñun la soo ñëwaatul nga perte ko xam nga c'est des solutions c'est des pistes de solutions yoo xam ne dina mën a permettre nit ñi ñu mobile mais nit kenn du ko yeew suñu état yi dañoo war a def le tout ba man fu ma bëgg a dem ci àdduna bi dama fay dem léegi damay dugg ci aéroport bi rek ma jënd billet foo xalaat nag parce que jóge naa ci réew moo xam ne loolu moo ma ko permettre mais loolu c'est très injuste lan laa gënee ñeneen ñi dara donc nañu fexe ba yombal yëf yi mais aussi ñaax ndaw ñi dooleel leen ñu toog liggéey réew mi loolu laay ñaax. macha allah am na solo daanaka li ñu waroon a waxtaane bëri na mais waxtu bi mayeetuñu ko ñu daal di lay bàyyi nga tàggatoo ak internet Real Africa TV ak Référence TV xam naa du ñàkk ñu am yeneen jotaay incha allah. jërëjëf kontaan naa bu baax vraiment di rafetlu ñëw bi di xam naa damay ñëw dem xooli li nga xam ne moom lañ togg di ko yekkal sénégalais yi di koy wax le projet di leen ñaanal yéen ñëpp di la remercier bu baax a baax ci patience bi ak aussi les questions étaient très pertinentes alors di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal sa ñaari collaborateurs. voilà wax nga ko merci beaucoup di la jaajëfal bu baax a baax Cheikh Diaw vraiment muy nit ku baax aussi disponible ndax boo leen ñëwee fii du yomb rawatina jamono ji nga xam ne Sénégal yëpp yéen la ñuy xaar di remercier aussi samay caméraman ku ci mel ni Pape Fall ak Sophie Niano Keita ñoom ñoo jàpp si liggéey bi waaye aussi di remercier sama cousine di sama aussi mag di Adja Yaama May moo génn ci jàllaabu bu rafet bi merci beaucoup vraiment di leen jox di daje beneen yoon incha allah si yeneen jotaay jërë ngeen jëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.